alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci xisnul muslim te toll ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaanu njàqare ak tiit. tey ñaan bi nga xam ne moo topp ci ñaan bu njëkk bi muy ñaanu ñaareel bi dafay wax ni allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazan walajsi walkasal walbuxli waljubn wa dal'i dayni wa galabati rijal. loolu mooy allahuma yow yàlla inni man day a'udhu bika maa ngi làqu ci yow min alhammi ci mboolem tiit wal xasani ak njàqare, wal ajsi ak lot tële, wal kasali ak tayal, lot ci jaamu yàlla yi wala tayal ci def lu baax wala ci jaamu yàlla yi, wal buxl nay joxe ci yoonu yàlla, wal jubn ak ragala ñàkk su fekkee da ngay joxe, wa dal'i dayni ak li nga xam ne mooy ay bor yoo xam ne daf may war ba diisal ma ba bu may dox di dëng, wa galabati rijal ak noteelu góor ñi wala ay tooñ yoo xam ne day jóge ci seen kaw. kon mi ngi musulu ci borom bi tabaraka wa taala musal ko ci mboolem njàq rek tiit, waaye ci tële ak tayal, waaye ci nay ak ragal, waaye ci ay bor yu bari ak tooñ yoo xam ne dafay jóge ci ñi nga xam ne dañ la ëpp doole. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ñaan bu njëkk bi ak ñaan bu mujj bi, nga xamante ni waxoon na saxaaba bi ne ko lii de soo koy ñaan yàlla dina teggi sa njàqare, dindi sa tiitaange, waaye fayal la say bor, waaye uññi sa njàqare ba nga xam ne danga am leneen loo xam ne mooy neex luy ñëw. kon boo amee loo tiit wala loo jàq, jarul dem ci seetkat bi ndax li muy seet xamu ko, jarul dem ci gisaanekat bi, waaye jarul dem ci maaman bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñaan yoo xam ne soo ko ñaanee yàlla mën naa teggi sa njàqare ak sa tiis te wutalal la leneen loo xam ne moo ko gën. kon ñu baamu ñaan gi, allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazan walajsi walkasal walbuxli waljubn wa dala'i dayni wa galabati rijal. kon ñaan gaa ngi noonu, yal nañ yàlla may dégg ak topp. di leen jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.